dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog dañ koy dooree ak jéeje xew ci dëkk bu ñu naan Thiénaba nekk ci département bu Kébémer ñeel daal faatu ñeent ci ay taalibe yu nga xamante ni daal anam bu ñu génne àdduna ba tey jii ret moom moo ëlëb xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewo foofu jamono bi daal neñ sax mbir mi ibbi nañ ci ab lanket ndax foofee ne ci diwaanu Thiénaba nekk nag bërëb bu nga xamante ni daal ay taalibe yu bëree bëri dañ fay ñëw di fa sàkkoo xam-xam waaye daal jamono bi ñenn ki ay taaliba ñàkk nañ seen bakkan keneen itam sax ne nag jamono bi mi ngi foofee nga xamante ni nag moom moo di ca réanimation ngir itam daal ñu saytu la nga xamante ni moom moo di wérgu yaramam fu mu toll li njëkk ci mbiri nag moo di daal ab taalibe bu nga xamante ni mu ngi wëgg turu Pape Ndiasse Meng moom moo njëkk a génn àdduna ñu daal di itam nag delloo ña nga xamante nag ñoom ñoo di ay mbokkam néewam ngir ñu waroon ko jébbal boromam ca dimanche ba ca ngoon nag neen sax beneen taalibe itam nag daal di itam nag jëlee feebar bu wëgg turu Fallou Fall tollu ci fukkat ak benn moom itam nag daal di fay jaaree daal di ñàkk bakkanam moom taali boobu sax ne nag mu ngi jégoon fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Gambie ñetteelu itam xale bi nag di wëkki turu Cheikh Omar Gueye moom itam toll ci fukki at ak benn moom itam daal ne nag jégoon fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Joal daal di génn àdduna laata sax ñu ko yóbbu ca l'hôpital régional bu Louga ki mujjee itam nag génn àdduna moom itam nag di wëkki turu Modou Dieye moom itam sax ci anam boobu la daal di génnee àdduna mu waral sax nekk daal la nga xamante ne nag jamono bi andi na ay itam nag jaaxle foofee ne ke askan wa nga xamante ne ñoo nekk ke diwaanu Thiénaba ginnaaw itam nag la nga xamante ne nag loolee am na daal ñu bëri jàpp ne daal ñoom xale yi dañoo daal itam nag wut ca la nga xamante ne loolu la ñuy woowee mbante mbaare loolee daal lañ daal di itam nag lekk ca firi ba nag loolu sax moom moo andi la nga xamante ne nag moom moo di jàngoro yooyee ne ba ñu jaaree fa daal di génn aduna loolu nag gannaaw sax ba nga xamante ni am na donte juróomeelu xale bi nag jamono bi moom itam nee nañu mu ngi di dund ak dee neeñ sax parquet daal bu itam Louga ñu ngi daal di nag ordonné pour ñu yóbbu nag néew yi fële nga xamante ni moom moo di ca Ndakaaru Njaay ngir amal la nga xamante ni daal moom moo di ab autopsie ñeel faatu xale yooyu ne brigade gendarmerie bu Kébémer nag jamono bi ibbi ci ab l'enquête waaye sax jamono bi taal ne nag te nañ loxo ka nga xamante ni daal moom moo di kenn ki sëriñ daara yi nga xamante ni ñoom ñu doon jàngal xale yooyu ne ngir defal ko ay enquête mbokk yi itam rek ñu daal di àddu nag ci beneen mbir wax nag la nga xamante ni moom moo xewoon guddib benn fan jàpp ñaari fan ca hôtel bu ngi naan Pélican nekk ca Saloum nekk nag ca région bu Fatick foofu daal neen daal gannaaw ba nga xamante ne dañ ko daal di attaqué woon nag jamono bi mbir mi daal ab enquête mu ngi ci ibbi bu baax a baax gannaaw enquête boobu sax nga xamante ne daal haut commandement bi nga xamante ne daal brigade de recherche bu Kaolack daal moom moo ko jiite woon tax na sax ñu daal di jàpp ñaari suspect ñoom ñaar ñëpp daal neen sax ci seen kër lañ leen daal di fekk ñoom nag ay objet yu bëree bëri yu nga xamante ni daal mënu ñoo seet ke la nga xamante ni daal moom moo xewoon ci hôtel boobee ne investigation yi nag ba tey mi ngi wéy di am daal waaye nag ba tey ji daal ñu ngi xaarandi ana yan résultat la ñuy teg ci loxo ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di borom hôtel yooyee ne ci fàttali daal lu toll ci 7 millions yu teg ñaar fukki junni ak lu teg loolee la fa Samba Boy daal di yóbboon jamono bi nag gendarmerie moom moo tee l'enquête bi ngir war ko leeral ñu wax itam nag mbokk yi ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na ci diwaanu Nioro ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett moom daal nee nañu jékki-jékki rek dugg ci ab teen mbir mi nag mi ngi xew ci talaata ji nag waxtu 21h foofee ne ca Sinthiou Xokel nekk nag ca commune bu Kayemor lu ci mënti am daal nag neen sax moom mii di wàggi daal bu ñu xoolee ba ci biir daal dafa amoon nag ay feebaru xel wala nag loolee sax moom moo war a mu daal def la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne élément wu sapeur pompier nag ñu daal ñu sax daal di génnee la nga xamante ni nag moo di néewam yóbbu ko ca morgue bu centre de santé bu Nioro jamono bi tam sax ña nga xamante ni daal ñoo di takk deri ñoom itam ibbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a leeral bu baax a baax ana lan moo ko poussé ba mu def jëf jógee ne mbokk yi itam dañuy daal dem def fële nga xamante ni nag moom moo di ca diggante Diamaguène Sicap Mbao ñeel daal trafic de drogue ba nga xamante ni daal fës na fa loolu waral sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa police jàpp nañ fa benn waay bu nga xamante ni daal sax kookee nee nañu ab takk der la moom nag liñ ko jàppee rek moom moo di jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di sinébar
lii ànd mbir mi daal ne nag ab xuloo bu nga xamante ni daal dafa amoon digganteem ak nga xamante ni daal moom moo di kenn ci jigéen yu nga xamante ni daal dafa bokkoon ak ñoom lii di chambre kooku daal moo ko daal di itam nag sax dénoncé fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat bu jàmm gën ngir daal di attu ña nga xamante ni daal ñoo di waa police ca menaces yi nga xamante ni daal daf ko ci daal di itam nag dund gannaaw sax ba nga xamante ni nag génn nañ ko ci këram moom takk der boobu daal lépp rek nee nañ comme ko si peut-être moom moo di colocataire am boobee ne noonu nag la bindee ab plainte am daal di koy jébbal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police noonu nag sax la waa police nag daal di ñëwee fële nga xamante nag moom moo di ca kër ga def nag seen perquisition waaye itam sax noonu daal la leen itam nag chanvre indien daal di xeeñee maanaam yamba dugg ci néegu moom takk der boobee ne fekk fa daal ab sachet chanvre indien noonu nag lañ ko daal di jàppe sax ne nag placé ko en garde à vue moom waa gi sax nee na daal loolee mu yoroon daal daf ko doon consommer rek waaye nag jaayu ko benn yoon waaye itam sax daal di newe dina ko sax moom mi daal moom moo daal di menacé ka nga xamante ni moom moo di colocataire am boobee ne taxul nag benn yoon ñu daal di koy placé en garde à vue pare daal di koy déféré altine bi ñu weesu di ko toppee ren mbirum menace de mort ak itam sax yor la nga xamante ni moom moo di chanvre indien ci këram mbokk yi ba tey rek ci xibaar yi itam nag daal di wax ci dogal bi nga xamante ni collectif ñoo lànk daal nañ koy itam jël démb nag ci àllarba ji daal ne nag ñoom jël nañ décision daal di tàkkalikoo ak plateforme bi nga xamante ni nag moom moo di ànd sàmm jikko yi ñoom nag li ko waral daal moom moo daal la nga xamante ni nag jamono bii ñu ngi ko doon xeex saa su nekk rek jéem itam daal ci borom ñaari tur yi neen daal ba tey gi nag loolee gisaguñ ci daal la nga xamante ni nag moom moo di waa ànd sàmm jikko yi daal di ci addu ñoom nag neen daal li leen tax a jóg rek moo di défendre la nga xamante ni daal moom moo di valeur culturelle fii ci diwaanu Sénégal loolu nag moo war a daal bis ni ko tey daal diggante ànd sàmm jikko yi ak ñoo lànk daal tas na tasar ñoom nag li ñu bëgg rek moo di daal kilifa yooyu daal gën a xam bu baax a baax ana bon njëriñ la ñu amal askan wi fas yéene daal xeex la nga xamante ni daal moom moo di suñu ay valeur ba Sénégal gën cee dese bu baax a baax mbokk yi ba tey rek ci xibaar yi nag daal di addu ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñooy liggéey foofee ne ca Dakar dem dikk ñoom nag daal nañuy jàkkaarloo démb ak taskatu xabaar yi ñoom daal foofee sax ca buntu caisse de sécurité sociale daal lañ ko daal di defee li ñu daal di dem nag wax rek mooy daal ñu fay den la nga xamante ne moom moo di seen ak seen yelleef ñoom daal ñu bëri ñoom sax neeñ daal yàgg nañ ci bërëb boobee daanaka juróom-ñaari at ñu ngi foofee ne di liggéey daan seen doole waaye daal neen ñoom ñëpp daal daanaka déposé nañ la nga xamante ni moom moo di seen ay dossier diggante atum 2019 jëm atum 2021 waaye ba tey daal gisuñu nag benn avancement ci la nga xamante ni nag moom moo di lii nii ñuy daal di xeex neen daal nag ñoom bu ñu motul sax daañu passé ci vitesse supérieure bu ñu motul sax dam neen nag ñoom nag daañu taxaw loo lépp la nga xamante ne daal moom moo jëm ci dem bi ak dikk bi ci seen entreprise boobee ne mbokk yi itam lañu daal di àddu ci la nga xamante ni moom moo xew démb foofee ne ca Bambilor waxtu 10h bu tegal ñaar fukki minutes ñeel daal benn waay bu nga xamante nag ne moom dugg ci ab boutique génn rek daal di fay jaaree ñàkk bakkanam moom sax ñu bëri daal ràññee ko rek mu mel ni daal ab maçon bu nga xamante ni daal duggoon ci ab boutique nag di jënd la nga xamante nag moom moo di sa ndox génn rek daal di daanu ñàkk bakkanam ci saa si sapeur pompier sax moo ko daal di jël si yóbbu ab néewam ca l'hôpital bi nga xamante ni moom moo gën a jege jamono bi daal neen sax ñu ngi ci itam nag xaar ay mbokkam ngir ñu mën koo ràññee mën leen ko jébbal gannaaw faatu bakkan boobee ne mbokk yi itam nag ba tey rek ci liggéey bi nga xamante ne nag ñoom ñii di waa brigade proximité bu Diass bu nga xamante ni daal ñu ngi koy wóyal saa su nekk rek ngir xeex daal lépp lu nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum trafic de drogue fii ci diwaanu Sénégal loolu daal moo daal patrouille boobee nga xamante nag ñu ngi ko doon amal daal nañuy nag itam nag jàpp daal lu nga xamante ni lu toll ci juróom-ñeenti kilogramme chanvre indien ñaari nit ñoo ko yoroon nag waaye ñaar ñoo ngi sax dañoo daal di àbb seen tànk daal di daw neen daal mbir mi nag mi ngi am sax gannaaw ab moto Jakarta bu nga xamante ni daal amul benn yoon immatriculation noonu nag la rombe la nga xamante ni daal ñoo di takk deri ba ngeen daal di taxaw nag ñoo ngi daal di itam nag bàyyi fa la nga xamante nag moo di seen sac àddu waaye itam nag daal di daw loolu tax na sax ba nga xamante ni daal ñoo di nag waa gendarmerie daal di ci itam teg loxo la nga xamante nag moo di sac bi waaye itam sax fexe daal ba daal itam nag ibbi ci ay enquête yu leer leer bañ jàpp ña nga xamante ni ñoo di defkatu ñaawteef yooyu ne lu ci mënti am daal nag gendarmerie jamono bi taxaw na temm ba lépp lu nga xamante ni daal moom moo jëm ci mbirum chanvre indien bi dugg ci biir Sénégal jàpp defkatu ñaawteef yi nga xamante ni ñoom ñoo koy wóyal saa su nekk mbokk yi mu ngi noonu am mbégte kontaane saa su nekk ki ngeen di ànd ak ñun lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen mbokk yi seen fait divers du jour tey dañuy dem
ci Malika Plage démb ci àllarba ji benn xale bu jigéen dafa jékki-jékki daal moom xam nga rek ndeysaan comme ni nit ñi di demee ci plage ba di fa féexlu moom daal li ñu jot ci xibaar moo di dafa naroon xaru xamu ngi nag lan moo ko poussé ba muy xaru daal waaye am na produit bu mu jël ba finalement sapeur pompier moo ko jël si yóbbu ko ba tey daal loolu lañ amagum ci xibaar waaye daal ña nga xamante ni ñoom ñoo fekkewoon mbir mi itam andi nañ ci ay leeral dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko. jote fekke laa mën a wax ndax femme bi dañoo jékki-jékki muy suma benn xarit muy àtte policier moo ko gis mu ngi tëdd fee bi muy ñëw nag moom sa waay gis na ko mais pour moom dafa tegoon ne ku ñëw si géej gi rek di feexlu la mais finalement moom ñëw na femme bi lalam toog ci diggante bi am na benn poudre boo xamante ne indaale woon na ko ci biir poudre boobu nag la jël mëqaat bi mu ci mëqee nag jékki-jékki rek ba yàgg mu daanu bi mu daanoo nag ci la aate daw ñëw bi mu ñëwee fekk mu tëdd gis gémmiñ gi yaa ngi fuur mu xam ne carrément kii am na lu mu jël après ci noonu la woo yenn sapeur yoo xamante ne nekkoon nañ fi bi ñu ñëwee ñu xool gis ne moom dafa am lu mu jël loo xamante ne gënu si moom comprendre nga léegi ci noonu lañ def di jël ay ndox seen i ndox ak xool daal waaw fexe daal ba affaire bi nga xamante ne jëloon na ko liñ ci jotoon a jël daal génne woon na ko si gémmiñam mais man it aussi mënu maa xam ban problème la am ba loolu tax mu def ko waaw xaw ma ban naqar la am ba mu waral loolu noonu waaw li ma ci jot a xam daal mooy loolu waaw. femme bi ci ban anam la mel ak boo ko xoolee à peu près ay ñaataat la war. waaw femme bi nag booy xool à peu près mu ngi ci ay bu amul 30 ans waaw jege na ko daal waaw mais nag actuellement mënu ma laa wax ne nii ak nii la fa demee mais daal li ma jot a gis ñëw na daal bugg a xaru gars yi sauvé nañ ko woo nañ sapeur ba sapeur jël na ko yóbbu waaw. loolu daal laa amoon lu ma ciy wax daal. xamoo leen famem wala. non sérieusement man nag xaw ma famem quoi mais parce que police woowoon nañ ay famem mais nanguñ wuyu téléphone bi mais finalement ci la yaayam wuyu téléphone bi moom nag évacué nañ ko hôpital waaw. jërëjëf. merci sànq ñu ngi la fekk rek si xale bu jigéen bi nga xam ne dafa amoon intention daal di xaru ñu gis la nga bokk ñi nga xam ne yaa ngi ko doon sauver. waaw ñun moom mën naa ne ay secouristes lañ. en même temps élément maître nageur chaque jour ñu ngi fi man maay adjoint responsable les maîtres nageurs puisque ne ñun ñoo fi nekk nag comme des secouristes lépp lu nekk ci géej gi ñun ñoo ko war a mën a jël en charge donc si la ñu alerté ñu ñëw mais nag ñu ngi ne da doon essayer suicide wu mais nag teg nañ lépp ci loxo yoon ñu xool nag ba xam cas bi nu mu demee exactement mais fekk nañ ko ak des substances yoo xam ne gémmiñ gi dafa ay produits yoo xam dafa weex mu sol ko ci gémmiñ gi ba mu bëri. donc par la suite lu ñu mënoon def rek mooy intervenir def les premiers secours qu'il faut alerter les secours organisés mooy waa sapeur ñoom tamit ñu ñëw yeggale le reste après li si def yëpp teg nañ ko si loxo police. produit yi mu yoroon je ne sais pas xam nga lan la. non pour le moment nag xamuñu lan la puisque ne waa police bu ñu ñëwee def nañ seen prélèvement pour dem yóbbu xool ko waa sapeur aussi bu ñu ñëwee tamit am nañ si def nañ tamit jël nañ si échantillons yi ñoom tamit. après suñu yeggee foofu nag ñoom ñooy continuer le reste ci enquête bi mais ñun moom lu ñu mënoon mooy ñëw intervenir fexe ba mettre ko ci condition yoo xam ne waa sapeur bu ñëwee dinañ ko mën a jël rek évacuer ko loolu. à peu près booy xool xale bu jigéen bi ci à peu près ci ñaata âge lay am ak durée bi nga xam ne daan na koy tëdd fii. il paraît que nag xaw na yàgg nag parce que dañ ñoo alerté yu wax ñu ko ñu ñëw mais man ñu fa nekkee ak moom def na à peu près 15 minutes. mi ngi am ci au-delà de 23 24 ans mais parce que moment boobu na sonn na mënul woon wax âge am exact ak turam normal mais par la suite d'après ñu ko xam ñooñu jox turam jox ñu tamit âge am di ko à peu près entre 23 et 24 ans voilà. bi nga ñëwee dañ ko fekk mu perdre conscience complètement wala. waaw ba niñ fay jógee ne sax conscience bi kii normalul woon parce que des fois nii day xaw a déliré wax des choses comme peut-être nag lu mu jël ci produit mën na nekk moo bëri mais juste que dañoo def tamit l'essentiel. mooy que ne fexe ba bu mu nelaw fexe ko bu cas bi gën a aggravé wu loolu lañ nekkoon doon def en attendant que waa sapeur ñëw. à un moment donné dégg nañ ko mu yuuxu benn yuuxu bu fort.
voilà loolu ça arrive nag des fois ci yenn cas yi nii parce que dañuy dem ba benn moment tamit dañuy dañuy délirer di wax des choses yoo xam ne peut-être mën nañ ko bañ a xam peut-être moment boobu fa la toll wala tamit lu mu jëloon ci ay produits dafa bëri woon moment dañ ko doon essayer di ko évacuer lépp lu nekkoon ci gémmiñ ñu essayer ko dégager moment boobu nag dina xaw a metti nag tuuti ci moom xam naa par la suite nag douleur boobu mu ressentir moo ko permettre muy. waaw gis nga de ñun moom suñu liggéey moo ñu fi bàyyi quoi suñu liggéey lañuy def si place bi mooy loolu bu ñu gisee loo xamante ne gis nañ mbooloo wër ko rek il faut ñu dem xool lan la quoi ba ñu demee xool mu nekk moom ñu taxaw accueillir ko kii moom sama grand la quoi maintenant tamit aussi moom Croix-Rouge lépp la ñu taxaw accueillir ko taxaw woo sapeur alerté gars yi ñëw. mais ba léegi tamit ñun tamit place Malika ñun maîtres nageurs yi volontaires yaa quoi suñu liggéey lañuy def rek lu métti suñu liggéey yi def. ndax cas yu mel nii dina faral di fi am ndax bëri na li fi am. bëri na fi ba finalement démb rek amoon nañ benn genre cas bu mel nii mais kooku man maa dem taxaw waxtaan ak moom dina koy màdd. jënd ko ndox mi naan muy jooy ma ngi jooy métti finalement ma dina ko màdd jënd ko ndox ma waxtaan moom di ko dalal ba muy jug di ñibbi ba muy woo chauffeur am ba muy jug 2000 francs la may 2000 la may na ma am jëndal loo bëgg après sa numéro jël naa su may ñaar fi naa la waa incha allah. xale la wala. non mag la te aussi am na jëkkër. mais dafa mel ni ay parents famille comme genre. problème famille rek xam nga nekk sa kër ñu lay xatal genre noonu mu métti la nga génn abandonné kër gi genre yooyu rek mu toog fee mooy loolu. dafa bëggoon a daw dugg ci géej bi wala ay médicaments lañu. daa bëggoon dem foo xam ne kenn neew fa mu toog fa di jooy léegi finalement man maa gis ma ne ko fi ngay dem nii fi laa wóoyee nga dem wóorul toogal nii mais xaw ma woon lan la quoi mais boo ma ne ko toogal nii ma romb ko dem. maa ngi toog fii si base bi ma toogee même pas 5 minutes 10 minutes ma gis ko mu jàpp loxo yi si bopp bi nii commencé di nii ma ne kii xam naa am na lu ne si xolam mais ba ma xoolee carrément moom ma xoolee jëmb bi carrément laa xam ne kii nekkul à 100% finalement ma dem jege ko waxtaan ak moom delloo xelam mun ma carrément lii ak lii moom mee suñu kër rek lii moo la may def suñu kër rek noonu mais waxtaan ak moom ba ay 15 heures 16 heures mu woo chauffeur am jël si ko mu dem génne 2000 francs mais mu jël sama numéro ne ma affaire bi su may ñëw dinaa la woo ñun moom dëgg yàlla moom bëgg nañ burul sud bi sax ndax bi ñun sud bi xam nañ ko bu baax des fois ngeen doxantu fii mais ñuy ñaax gars yi mën a jàppale maîtres nageurs yi ndax maîtres nageurs yi am na ay xale am na ay mag te aussi ñoom ay volontaires yaa leen maire fayu leen état fayu leen ñoom ñooy bàyyi seen liggéey bàyyi seen lépp xëy basé wu man mi ku ma fekk fii ne ma yow looy wax loolu la ngay def fii te aussi maîtres nageurs yi ñoom ñoo tax man am naa diplôme maire fayu ñu état fayu ñu bëgg ñu jàppale maîtres nageurs Malika Plage ndax maîtres nageurs Malika Plage sonn nañ lool. mbokk yi mu ngi noonu dégg ngeen témoignage yooyu noonu waaye lu ci mënti am daal gis nga dund gi dara jarul tax ba nit naan dafay xaru di fi yemale ay fanam ndax dara jaru ko fi bu dee nit dalaa wax lu la metti tax nga naan yow da nga fi yemale say fan gis nga kooku noonu tax ngay xaru moom boo deewee ëllëg ci biir moom day ko ne di dund amaana sax boo deewee moom ci ñi lay essayé lay bokk kon lu ko fi jar bu dee da ngaa toog am ay jafe-jafe itam tamit tax ngay xaru bu dee da ngaa toog amoo xaalis santal yàlla am na sa moroom jamono bi bu toog hôpital tëdd hôpital mënta jug mënta toog lépp dañ ko koy jàppale te yow yaa ngi ni sant yàlla sa moroom ni yow mi ngi ñu jël tural morgu ibbi dugal ko ci ndax faatu na biir ba man lay fanaan kon santal yàlla sa moroom ni yow amaana sax njuumte moo tax caabi daal di koy féete ginnaaw ñu xañ ko liberté yow nga am liberté kon santal yàlla kon ñett yi ku am wér nga am tal ñàkk ko dara li des yëpp maanaam
deuxième la quoi te nag itam ngeen bañ a topp waxu nit ñi ba yàqal seen bopp seen àdduna ba am benn kilifa gu baax Alaaji Idrissa Gay da ko fa di wax naan ku la fekk sa kër ngay ndig wax la lan la lay teree naan sa café wax ko loo xamante ni moom itam bu ñibbee du añ ndax nit ñi kat loolu rek moo tax a jóg jamono bii dañ lay fekk ci sa jàmm bëgg la koo yàqal wala andil la ay wax yoo xamante ni dañ lay dindil maanaam dañ lay xañ sa jàmm kon bu ko nangu kon yow mi toog nga am sa naqaru xol sa xel dem ci xaru bu ko def ndax guddi lu mu guddi bëccëg dina ñëw weer ne maanaam jant ne fang ñëpp doxi seen soxla kon am na loo xamante ni c'est éphémère métit lu métti bànneex moo ci mais xool leen ñi fi nekk ñëpp tey ji tedd ku ne jaar nañ ko fa ñëpp muy yonent yi muy président yi extra ñëpp ku ci nekk daal am na loo xam ne tey ji dund nga ko mais à la fin nettali rek lay mujj kon bu ñu dara jaral yàq suñu àdduna ñun ndaw ñi macha allah bu ñu yàqamti te Serigne Babacar mag mu baax ma danaan wax naan ndaw lenn rek moo ko jëkk moo di wërsëgu sawu gileem nga gileem bu doxee ci àll day tuur ndox tuuti dencaat demaat feneen encore tuur ndox tuuti dencaat demaat encore tuur ndox tuuti dencaat waaye bu lépp ne car moom sax mën na faatu kon dox moo gën yuréet Sëñ Fallu Mbàkke wax na ko kon daal loolu itam nag nekk message bu nga xam te ne daal lii mooy nekk suñu contribution ci li xew waaye daal bu ñu yàqamti li ma waxoon démb rek ku la wax lu bon faye ko lu baax adduna bi fa la toll léegi ku la wax lu bon faye ko lu baax ku la seedeel lu bon seedeel ko lu baax loolu dong la ndax fa la jamono bi toll am na ñoo xamante ni lii déstabiliser ni rek ci loolu la ñuy dox mais nag yow bul bokk ci ñooñu kon lii moo nekkoon tey seen fait divers am nañu mbégte kontaante juste pour vous rappeler que mën ngeen di wéy di envoyer seen ay fait divers ci 77 618 62 08 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79 loolu lépp nag nekk ay jokkuwaay yoo nga xamante ne tey jii bu ngeen fa jaaree incha allahu taala mën ngeen ànd ak ñun waaye nag mbokk yi nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun bis bu nekk rek ci fait divers yi ak suñu maanaam émission bi daanaka rek lépp rek itam ngir bëgg ngeen am ay xibaar yi nga xamante ni moo gën a fës ci biir réew mi noonu nag la ñuy nuyoo fu waay nekk rek nuyu yaay émission bi Adja su koy juuf ziar ko bu baax a baax moom itam jox ko wàccuwaayam moo ak njabootam yëpp nag nuyu itam suñu papa Alaj Mamour Mbaye ziar leen bu baax a baax macha allah maa ngi nuyu itam bu baax a baax tamit suñ papa ala Cheikh Thiam ziar ko bu baax a baax moom itam depuis Italie moo njabootam yëpp di leen ziar macha allah ala Ibrahima Gueye bëgg fàllu maa ngi koy nuyu bu baax a baax di leen masaw ndax nag itam soxna soo su génnoon àdduna ci Italie néewam tey ci fajar gi yegsi na daanaka nii may wax ak yéen ñu ngi koy yóbbu ci diwaan Touba ngir war ko fa jébbal boromam xam naa ni itam incha allahu taala tey mooy doon tarak lépp tey la yem macha allah ku fa mën a yegsi itam yegsi fa te passé aseni unité 22 incha allahu taala nag mbokk yi nag nuyu bu baax a baax sëriñ As Diop bu sëñ Moussa Wassé Al Amin ziar ko bu baax a baax jox ko wàccuwaayam bu baax a baax itam nuyu itam bu baax a baax tamit oustaz Medoune Diop oustaz diaspora bi te Brésil di ko nuyu bu baax a baax moom itam jox ko wàccuwaayam di ko béggee bu baax a baax ndax nag moom bis bu nekk rek ay jàngale yu am solo lay def ngir itam nag xéwalu doomu aadama yi macha allah di ko yàlla baaxal moom itam nuyu ko bu baax a baax nuyu itam bu baax a baax jaata Clarisse sama jigéen bopp borom ngalax bi di ko nuyu bu baax a baax macha allah nuyu suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia nga xam ne bis bu nekk moom itam day ànd ak ñun ci ñaan yeeg yëpp macha allah ziar ko bu baax a baax moom ak ay rakam yëpp nag ñoom Thierno Amadou Thierno Ousmane ñoom ñëpp di leen nuyu bu baax a baax macha allah di leen ziar nuyu itam bu baax a baax Abdoulaye Diop Italie di ko ziar bu baax a baax Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah Alassane Gakou Amadou Demba Ndiaye maa ngi koy nuyu bu wér moom itam Aminata Dieng depuis Maroc moom ak Souleymane Guissé maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah Babacar Diop maa ngi leen ziar Bilal Sey Barñi kër Sëñ Tuubaa bu Barñi maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam Boubacar Diallo maa ngi koy ziar Boubacar Sow sama papa Alaj Modou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Souleymane Camara yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax Ndey Diallo sama jigéen boobu moom itam maa ngi koy nuyu Cheikh Yane Mané maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax nuyu itam bu baax a baax Kumba Kan ak Kumba Diop yéen ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax Jéena bu Mbaalo maa ngi koy ziar moom itam ak itam El Hadj Kayre maa ngi koy ziar Fat Bintou Ndiaye sama jigéen boobu moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Ibrahima Mbodj depuis Suisse maa ngi koy ziar moom ak itam Moussa Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax Ibrahima Thiam moom itam Italie maa ngi koy ziar bu wér macha allah
Idrissa Lo moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Ismaïla moom itam maa ngi koy nuyu Mamour Gueye di ko masaw itam bu baax a baax ndax moom la soxnaam daal di génn àdduna macha allah. Mansour Ndione Kaana maa ngi lay ziar yaag Pape Sène maa ngi leen ziar bu wér aj Maodo Anne sama doomu baay maa ngi lay ziar Marika commerçante maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax Mbaye Diassé maa ngi lay ziar Adja Khady Diop Koungheul moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Modou Habib Sy maa ngi lay ziar bu baax a baax Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax aj Modou Samb depuis fa nga xam te ne moo di Italie maa ngi koy ziar Modou Fall itam Turquie maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam Ndeye Badiane Vélingara yow itam maa ngi lay bëgg bu wér macha allah Ousseynou Diagana maa ngi lay ziar bu baax a baax itam bu baax a baax Sada Sarr maa ngi koy ziar bu baax a baax Serigne Badou Sylla maa ngi lay ziar itam bu baax a baax macha allah waaye nag ñu Fatima beneen nag itam saltige Mbaye Ndione moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax ndax itam gis ngeen moom yu baax yi nga xamante ne mu ngi koy def nee na daal képp ku nga xamante ne daal am nga ay jàngoro yu la jaaxal jaratul dem ci ña nga xamante ne daal ñu lay laaj ay millions ndax ni mu ko defee woon ci kaa barki démb bi daal loolu moom tuusi na ma trop macha allah ndax bëri waa na ay nit feebar ñu leen di laaj ay millions moom sax amaana moom moo ñëw ba sa kër dimbali la ñaanal la yàlla faj la macha allah moom itam di ko nuyu bu baax a baax saltige Mbaye Ndione di ko ziar bu baax a baax macha allah waaye itam nag nuyu bu baax a baax Adeline Diatta ak soxna Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah ñoom ñëpp di ànd ak ñun saa su nekk rek ca la nga xamante ni moom moo di ci suñu fait divers ak revue de presse bi waaye tamit nag Ali Thiam sama waay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ko bégge loolu ndax nag bis bu nekk noonu lay ànd ak ñun moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax tamit Abdou Diallo maa ngi koy ziar bu baax a baax jaaret daat moom itam depuis Waalo maa ngi koy nuyu bu wér moom itam jox wàcc waayam awaxu naa siiru maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax allo Njaañ maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax Moustapha Fall maa ngi koy ziar moom itam Sadio 88 merci beaucoup Amadou Dieng maa ngi koy nuyu moom itam Laxaat Diop sama waaj maa ngi lay ziar bu wér Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar bu wér yow itam Pape Cissé Pape Bintou Mané merci beaucoup à toi aussi Ousmane Diop 41 10 yow itam maa ngi lay nuyu Awa Ndaw merci beaucoup Mbalou Gueye merci beaucoup nuyu itam bu baax a baax Las depuis Marseille di ko nuyu bu baax a baax Aïssatou Sy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Lyon sama yaay Aminata Diop Kevin Massé sama papa moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis France moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax Oumou Sy maa ngi koy ziar bu baax a baax Aïssatou Sy wax naa ko léegi-léegi Ali Thiam ak itam ñoom Bourama Gassama maa ngi leen ziar bu baax a baax Ibrahima Sey maa ngi koy ziar kër Sëñ Touba Bargny di nuyu itam bu baax a baax El Hadj Ndiaye ak daal fu waay nekk rek ci biir réew mi ndax ñi ngi tudd ak ñu tuddul yéen ñëpp daal mbokk yi jàpp leen ni que jox nañ leen suñu loxo mbokk yi lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour ak seen revue de presse waaye nag mbokk yi dégg loolu ci ngeen ànd ak ñun nag jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info bi yëpp nag jaaree ko nag ci DGC Latir moom itam nuyu ko bu baax a baax waaye tam nag mbokk yi itam nag nuyu bu baax a baax nag nga xamante ni moom moo di Thierno Seydou Nourou Kane nekk ca Ndakaaru Njaay moom itam ndeysaan di ko yàlla baaxal kon yéen ñi fi Dakar itam nag mën ngeen ko jege ndax moom itam ndeysaan saa su nekk rek dafay dimbali jaamu yàlla yi yenn jàngoro yu nga xamante ne nag nit sax dee dem ba du ci amati yaakaar waaye moom itam da ciy jàpp baax a baax macha allah moom itam ñu ngi koy nuyu baax a baax macha allah mbokk yi jaajëfal nag suñu partenaire borom Bouss Naturel comme ni ma koy waxee saa su nekk rek mu ngi fi yéen ñi nga xamante ni yéen a ko soxla bu ngeen ko itam nag laajee rek ñu jox leen ko itam incha allah rabbi mbokk yi